yow yaa leen ñu ngi koy dégg moom sénégalais xam nañu kan moo fi wax bu am ak kan moo fi wax bu amul man suma ay kàddu sànq ba bu ngi naan yéen man de tey maa ngi am fierté faree ci boor bii même bu ma boolee sax ci parti Pastef wala mu boole ma ci parti Ousmane Sonko waa dinaa far ak moom parce que man maa ngi far boobu ba léegi ci ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo leen di opprimer ñoom ñoo leen di persécuter ñoom ñoo leen di atte ñoom ñoo leen di jël justice di ko teg ci seen kaw kon maa ngi ci boor boobu ba tey ma resté ci peut-être je pense que cohérence la tuuti parce que bu jógee c'est facile d'attaquer société civile ñu ñoo gën a bëri duñ leen di wax donc toog ba démb société civile le président Macky Sall utilisé woon ba falu tey c'est la société civile qui est pas crédible pourtant nous on a à dire de la société civile parce qu'on attend qu'elle condamne cette violence yi am ay xale yi ñu jël def leen ay boucliers humains c'est inacceptable le président de la République moom dama koy jëlale xam nga lu tax parce que kilifaam dafa toog conseil des ministres mu jaale sénégalais yi mais mu rafetlu taxawaayu force de l'ordre kon bu ci tegee dinañ ubbi enquête duñ ko mun a gëm parce que li mu waroon def mooy ñaawlu yenn acte de barbarie yi au moins parce que ñëpp a seetaan y a eu des actes de barbarie ay xale yu am 12 ans 8 ans ñu jël leen def leen ay boucliers humains téye leen ci kanamu force de l'ordre yi pour ay xeer bañ leen dal avec tout l'armement qu'ils ont mais ça les choque pas loolu du leen choquer loolu du leen offenser ay saagakat ngeen c'est trop facile à dire bi nga xamante ne instructeurs yi gën a mag ci àdduna bi tey seen côté lañ nekk président Macky Sall dafa dem sax bay reerandoog ñoom di leen recevoir en audience privée kon c'est facile d'accuser l'autre nga ñëw rek ne kii mooy dëmm tam ko dëmm yomb na mais na fa fekk yow kenn fekku la yow ngay seeñu yeelu liir te loolu moom lañ leen fekk ñoom ñuy def dañ leen fekk ñu toog bi ñu toogee ba léegi anomalie sur anomalie ci waxam dafay répéter non problème bi yépp justice la diggante ñaari nit mais moom sànq ba léegi mu ngi ci diggante ñaari nit ñooñu kii moo def kii moo fekke kii moo dem te nee na du problème am te nee na yoonam nekku ci te nee na du seen cas te pourtant tout le monde le sait sénégalais yépp gis nañ ko xam nga dafa am loo xam ne moo tax ma ne ko waxoog man sénégalais ngay waxal parce que sénégalais ñoo lay seetaan sénégalais ñoo lay déglu sénégalais ñooy xam ndax du régime président Macky Sall moom moo jël dossier Adji Sarr bi def ko cheval de Troie xeexee ko depuis 2 ans ñu yenu ko condamné nañ ko en diffamation wax na léegi non wax naa que justice tempsam dafa gaaw dafa yéex alors que dossier bi 2 ans la def mais moom elle s'est pas documentée xamul ni chambre criminelle amul benn dossier bu fay def laps de temps bii mu def dossier bi instruction la nekkoon jóge instruction en l'espace d'1 année ñu jàppal ko date jugé ko c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal dans l'histoire judiciaire même un dossier en criminel ñu diligenté ko de cette façon-là parce que chambre criminelle mooy ancienne cour d'assises ça prenait du temps c'est des dizaines d'années parce que c'est des crimes do ay dossier de délit yu lañ fay atte donc dañ ko war a càmbar xool ko xoolaat ko mu ne nekkuñu à l'aise ñun ci dossier bii ay la yéwén dossier boo xamante ne danga koo yëkkati heure boo ko yëkkatee askan wi jóg taxaw fipp nga dem ba nangul yow say adversaire politique nga ne ñoom seen ay parole moo tax la population se lève donc on doit se demander elle est où la légitimité du président Macky Sall parce que quand on est obligé de se battre avec son peuple pour avoir raison problème dafay am président Macky Sall peuple am lay xeexal Ousmane Sonko même bu fekkente ne am na ñu farek moom ak luñ ko bañ ak luñ ko yéene lu bon yéene ko lu bon nañ ko jéggi ñu xam ne ay nit ay doomu aadama ñoom ñoo nekk ci ginnaawam quand il parle y a aucune empathie ci bakkan yi ñu rey il te dit demal nga laaj ko ñu leen reyee faalewuñu loolu faalewuñu doomu aadama yi ñu faat yi ñu boom lijjantiwu leen loolu parce que seen njiit lijjantiwu ko parce que encore une fois une semaine tey le 8e jour ñun ñooy victimiser wu ñun parce que ñun comme li mu ko waxee dafa jàpp ne ñun ñoo concerné wu ah kay ñun ñoo concerné wu ñun ñoo dem tiim xale bu am 16 ans ñu dóor ko bal ñun ñoo dem jàpp gis ay xale yu ñu jàpp ci commissariat yi tëj leen ñu am ay blessures ñi takk ay tànk ñi takk ay loxo ba ay avocat gis leen ñu nekk dans des états yoo dans un état critique boo xamante ne temps esclavage sax ba ñuy parquer nit ñi gore nekk ñu di leen parquer parquage boobu ci parc bi donc on se sent concerné
on se sent concerné par cette histoire-là. bu fekkente ne nag dem nañ ba nga xamante ne nee na lu ko Babacar wax nañu ko wax ñun ñoo am les mêmes responsabilités dans ce pays-là pourtant ñoom ñoo yor nguur ñoom ñoo yor le pouvoir ñoom ñoo yor la force publique ñoom ñoo yor les décrets ñoom ñoo yor l'État entre leurs mains mais nee nañu ñun ak ñoom ñoo yem nañ ñu yemale. n'importe quoi bu ñu leen waxee nañ ñu wax nañ ñu yemale ci benn kiif mënuñu am même responsabilité. mënuñu am même responsabilité parce que on n'a pas les mêmes rôles. mais aujourd'hui. on n'a pas les mêmes rôles. Aujourd'hui, il est aussi de votre responsabilité d'apaiser ou d'appeler à l'apaisement. Est-ce que jaroon na ci manifestation bi ñu jógee wax nga ko sànq une dizaine de morts ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñuy watawaat une autre manifestation. Fatou Abdou non autorisée même si elle est pacifique ci contexte bi. Fatou Abdou 2011 président Macky Sall bi muy wut nguur gi. wootewul fii manifestation place de l'Obélisque demul xeex y a pas eu 14 morts dafa tax mu bañ a politique dafa tax mu abandonné bàyyi ces gens-là ils insultent l'histoire dafa mel ni comme des manifestations c'est la première fois que ça existe wala Sénégal mu ngi door a taxaw Abdoulaye Wade ne s'est pas battu 26 ans te duñu ko fi kaso y a pas eu des émeutes en 63 y en a pas eu en 68 y en a jamais eu dans ce pays en 93 en 88 y a jamais eu de problème politique dans ce pays. Les gens se sont écrasés dans leur vie pour bàyyi mu jàll président Macky Sall waxu fii ñëw leen damay ut 100 000 personnes ñu dem déloger Abdoulaye Wade buy def troisième candidature est-ce que tax na Sénégalais topp ko. La question qu'on doit se poser c'est que y a un leader politique qui quand il fait un appel à la résistance il y a des jeunes yu nga xam ne loolu moo leen rëcc nag mooy problème bi li tax ñu ne seen problème mooy Ousmane Sonko effectivement seen seul problème mooy Ousmane Sonko bañ na ko ba nee na la problème bi du troisième candidature malgré que adduna bi yëpp xam nañ ne tension bi am nii dans un pays respectable ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall bu ñu respecté woon seen bopp war nañu mën a toog ba à 8 mois des élections xamuñu ki seen candidat au cas où président Macky Sall ne du dem. yow kuy sa candidat parce que waxtaanee guñu ko parce que xamaguñu ko. ñoom war nañu nangu loolu. kuy sa candidat ak foofu. war nañu nangu loolu. mais loolu ñoom seen liberté la aussi hein on peut pas les pousser. non ñoom am nañu sañ-sañu ñoom seen bopp. ñoom seen bopp dama ni ñoom seen bopp. ñu xaar ba président wax leen ñu am ñoom xëy na sax am nañ sañ-sañ. yéen kuy seen candidat yow kuy sa candidat mais dama ni ñun sénégalais. mandat bi ñoo ko moom. yow kuy sa candidat donc da nga ma pointé du doigt dama ñoom xamuñ kuy seen candidat man ak yow ñooy wax sànq ba léegi man ak yow ñooy samay candidat débat bi du man ak yow j'ai plusieurs candidats mais on parle au Sénégal j'ai plusieurs candidats voilà waaw j'ai plusieurs candidats parce que maa ngi bokk ci Yewwi Askan Wi mais Ousmane Sonko suma candidat la waaw da nga ma laaj ma tontu la Ousmane Sonko suma candidat la Khalifa Sall suma candidat la Déthié Fall suma candidat la Aïda Mbodj suma candidat la waa après sénégalais ñoo leen di fal mais du yéen yéenay tànn foofu nga waroon a jiite ñun ci sénégalais yi nañ bokk te jusque là ñun la sénégalais yi jox confiance. d'accord voilà ñooñu nga wax ñii ñëpp laaj nañ sénégalais yi ne leen déedéet. kii la Macky Sall waaw. d'accord donc ma ñëwaat ci suma question dama ni bu ñu nekkee dans un pays sérieux nga taxaw nekk un chef de l'État xeex troisième candidature nga toog à 8 mois des élections ñi nga àndal ba tey waxoo ni oui ni non kenn ci ñoom xamul. fan la war a toogee loolu suñu camp la ñun suñu parti alliance pour la république suñu coalition xam nga y a pas plus loolu suñu pootum biir néeg la am nga sa téeméeri candidat li nga sa téeméeri candidat waaw y a pas plus petit que quelqu'un qui a une fonction de public de l'État du Sénégal ku jàkkaarloog un citoyen sénégalais ne ko candidature yu Macky Sall loolu sa yoon nekku ci ñun candidature Macky Sall. suñu parti nga wax non ma ne suñu parti nga wax Macky Sall moom lay wax. déedéet Macky Sall. leader de l'APR leader de Benno Bokk Yaakaar moom nga wax. bàyyi ma gën a formulé wax dama ni président Macky Sall bu fekkente ne à 8 mois des élections waxagul ci candidature. déedéet waxoon loolu da nga ni ñoom xamuñu kuy seen candidat waxoon loolu kenn ci ñoom xamagul. kan mooy candidat parce que waxul ni oui ni non. donc président Macky Sall boobu nekk seen chef de parti nekk président de la République. te ñu jox ko ñun suñu mandat te ñun ñu xeex 2011 2012 chef de parti. te ñun ñu xeex 2011 2012 jox ko mandat wëlbatiku 2019 Sénégalais yi jox ko mandat muy sunu mandat
nga ne ñun suñu yoon nekkul ci moom kañ lay wax ndax day bokk wala du bokk. yow en tant que politique. en tant que ku bokk ci camp. sa yoon nekkul ci candidat. non pareeguma parce que xam nga bëgguma pare. xam nga c'est pas voilà dafa ma interpellé directement. dafa ma interpellé directement bu ma interpellé ma tontu ma. waaw léegi kon à chaque fois bu ma interpellé dama koy dagg ah noonu la débat bi non mais je pensais quand même que c'est un débat civilisé. comme elle le dit mais bon. su ñëwee ñu jox ko 1000 leçons à réciter mu bugg ko tari dafay nekk problème na def ndànk muy tontu ci li may wax ñu avancer ah parce que je pense que man c'est quand même assez arrogant loolu mooy arrogance bi mu am moom ay moroomam am ko kon yow xamoo ma moo tax ngay wax arrogance Maïmouna sénégalais yi ñu seetaan xam nañ maag yow kan moo ci arrogante yow maag yow xam nañ kan moo ci arrogant les Sénégalais vous respectent il faut non dafa wax waxu arrogance maa moom xam nañ kan moo ci arrogant boobu moom alors dara duma ci débat bi bu mu jël benn maa ngi bàyyi Sénégalais ñu jugé ko laaju ko s'il vous plaît déedéet arrogante la wax le contexte laaju ko maag moom xam nañ kan moo ci arrogante ci réew mi léegi bàyyi ko mu eggale ci Sénégalais xamante nañ arrogance weesuwul nga toog jàkkaarloog Sénégalais yi non je termine ma phrase dama ni arrogance weesuwul nga toog ci plateau télé ñuy wax ci le mandat du président de la République. waxoo ci mandat candidature Benno nga wax candidature APR nga wax de Macky Sall nga ne ma. manipulation bi du jàll Fatou manipulation bi du jàll. na wax li mu wax. bu fekkee ni da koy retiré teg ca leneen na ko retiré teg ca leneen. non ma retiré quoi li nga yow nga obligé ma retiré. su ma mais kon assumer li nga wax. assumer li nga wax. waaw bon je pense ba régler ce débat. assumer rek. waaw ma ne damay bala may daaneel ma tàmbali. waaw dama ne non tàmbalee gu ma de parce que elle me coupe. et je peux pas mënuma wax ci kaw ay wax du sotti. Néné Fatoumata s'il vous plaît. mënuma wax ci kaw ay wax. ku ma interpellé ma tontu la. donc dama ni arrogance weesuwul nga toog yore ndombal tànk nga toog nga ne citoyenne sénégalais même bu nekkente ne dafa nekk ci opposition nga ne amul sañ-sañu wax ci li la war moo ma war li la war je vais attendre que mu pare damay xaar bu débat bi pare laay pare bu débat bi pare rek ma pare de toute façon non je termine raison de toute façon foofu la ñu raison de plus moo tax ñu war a respecter mais mun a wax na mais je parle de l'arrogance de leur régime su ma fi toogee waxuma ci seen régime ci ku may wax bàyyil rectifier bi bu ñu waxee mu rectifier Fatou Abdou wax na fi ay mais sànq ba léegi moom joxuñu ma jàll mu wax fi arrogance nga bàyyi mu jàll man boo ko mënul rectifier man dama koy rectifier man rectifier je sais ma défense ci nekk ça vous engage li ma bëgg mooy ñu am un débat civilisé le débat est très civilisé non le pays n'est pas civilisé alors le débat ne peut pas être civilisé kon dëggoo ci pays bi xanaa le pays n'est pas civilisé parce qu'on est lii mooy arrogance di mépriser tes concitoyens lii mooy arrogance ah non bu ma wax lii mooy arrogance di mépriser tes concitoyens mooy arrogance lii du leneen. alors Fatou Abdou tu as dit c'est un débat depuis sànq maa ngi toog mu ñuy traiter de violent de saaga de tout dama ko déglu saaga yi ci yow la njëkkee dama ko déglu saaga yi ci moom la jógee mais su waxee ba pare damay mais je peux pas faire un débat kan moo génne ay saaga Néné Fatoumata waaw kan moo génne ay saaga fii Néné Fatoumata man je ne suis pas là pour vous juger ah bon non mais il faut qu'on fasse un débat mënoo bu coow jibee nga ni Néné Fatoumata te fa coow li jógee doo ko wax non parce que da nga koy dagg sànq moom moo saaga dama ko arrêté moom bi mu la daggee dama ko arrêté moom moo yëkkati ay propos yuy saaga man maa saaga ndax na waxu fen wax na waxu arrogance xam traité na ma d'arrogante xamuma moom moo tax. arrogante xamu ko ci yow. mu ngi noonu merci yow au moins. waaw maintenant moo tax ma bëgg rek nga dal. on termine vous la laissez terminer. bu dalee rek ma dal. waaw lu mu baax rek ma ngeer. du tout on va pas ramener ce débat à ce niveau Néné Fatoumata. non bon s'il vous plaît. s'il vous plaît. Fatou Abdou je pense sénégalais yi quand même ñu ngi sentir un peu la tension. xam nga les gens disent. dañu nekk ci tànku jàmm dañu war a dox jàmm débat bi du man mais mënoo am jàmm ko personnaliser na wax ci li ko laaj débat bi du man tant que mi ngi koy personnaliser man mi mu ciblé dama koy tontu tant que mi ngi koy personnaliser na wax ci li nga ko tontu li nga ko laaj du man
li nga ko laaj du kersa gi ma ci am rek mooy li ngeen nekk ay jigéen. parce que bu amul benn problème accepterait pas. amul benn problème góor baax na jigéen baax na. mais c'est bon les Sénégalais voient l'image. Les Sénégalais voient l'image de leur République. Il faut laisser s'exprimer. Il faut y aller. les Sénégalais amul lu leen bett. Sénégalais li ngay def bettu leen. parce que da ngeen a dem ba foo xamante ne amatu leen argument. nii rek ngeen ko mën a mujjee. ci yow mii nañ amul waaw dàggasante pour wax parce que yow yaa ngi débat sànq ba léegi mais boo demee ba amatoo argument nga commencé indi coow amul njëriñ. mais kon day déglu ma wax yow mais day déglu ma wax forcément day déglu ma wax. mais yow aussi nga non dafay déglu ma wax. tant que mi ngi focaliser ses propos ci man. non dama koy tontu. mais yow sànq kan nga doon waxal sànq ba léegi du woon man. question bi laa tontu. alors non mais c'est franchement c'est minable. moom lay waxal. moom lay waxal moo toog ci débat bi. minable mën na fi toog di wax ak man mu ne wax ak moom. mais je ne le personnalise pas, je parle de mon régime. rek la fi utiliser ay gros mots rek la fi utiliser. minable arrogant fen. vous me fatiguez. gros mots yi génn ci émission bi yëpp moo ko génne. lépp moo ko génne. bu ñu wax arrogance moom moo représente dinaa terminer wala du ma terminer. bien sûr que vous allez terminer. après bon peut-être soo ko mënee gérer ma terminer. terminer may il faut que ma terminer nag. mais bien sûr. voilà faut que ma terminer ñu avancer dama ni lii yëpp ça montre l'arrogance avec laquelle il gère ce pays. Arrogance, l'arrogance avec laquelle il gère ce pays. Parce que tu ne peux pas être dans un pays où tu gouvernes des gens, où tu leur donnes même pas la liberté de dire ce qu'ils pensent. Munoo leen sax déglu ñu wax nga encaisser lu ñu wax nga ne suñu waxee loo bax ma ngeer xam nga violence bi ñu yoree bi ñu nekkee di wër plateau télé depuis 2 ans. gatsa lan di xas di saaga. Non, di toroxal ay jullit di toroxal ay jaam non pas d'accord parce que j'ai pas encore parlé. Non, mais je sais que tu es fatigué Pape Abdou je sais que tu es fatigué mais ce qui te fatigue ce qui te fatigue c'est le fait que ñuy joxalante mais nan lay daanelee su ma mënul exécuter mais au moins di nga ma may ma wax di nga ma may au moins ma wax. Bon je vais laisser à Babacar le soin de parler parce que et après je reprends la parole mais je pense que sa émission bi du mën a egg. xam nga lu tax du mën a egg. xam nga lu tax du mën a egg parce que moom bëggul émission. non parce que xam nga tax bëggul débat parce que amul argument. parce que amul lu mu teg ci loxo sénégalais moo tax mu indi ay damay bax ak ñeer genre kii yooyu genre expression yu petit yooyu nga xamante ne les sénégalais n'ont pas besoin de ça maintenant on est en deuil mu war a mën a moom toog déglu. on est en deuil nga ñëw di saa déglu mu wax on est en deuil nga ñëw di saa. lu wax bi métti mu encaissé ko ma encaissé ko. yow yaa respecté wul Sénégalais on est en deuil nga ñëw di saa. mais je pense que Babacar dina wax mais moom dootul waxaat. Babacar dina wax mais yow dootoo waxaat. waaw débat bi foofu lay jeex. ah non non Babacar dina wax mais yow dootoo waxaat. non moom dootul waxaat. yow duma dootoo eggal wax yow. comme man yow yaa eggali dul wax. moom du eggal. yow yaa dul wax yow yaa dul wax. nee na Fatou y a pas de problème. non man duma eggal. moom moo dul wax. Babacar waxal ba nga pare mais moom yow yaa dul wax yow. amul benn yow mii yaa dul wax. parce que loolu la ñu toll on est à ce niveau là. moo dul wax. Est-ce que vous vous rendez compte? C'est le reflet du peuple sénégalais. Est-ce que vous vous rendez compte vous deux que cela fait 10 minutes que yéen a ngi koy ping-pong noonu. tant que mi ngi koy personnaliser. tant que mi ngi koy personnaliser. du ñu jógee ci mais nga wax ak man nga ne duma la tontu mais loolu fan la am. nee na Fatoumata Tall Maïmouna Bousso yéen ñaan ñëpp. non ne me mets pas sur la même longueur d'onde que elle. yàgg dem ci ay débat. voilà elle parle elle bu waxee ak man dama koy tontu. laissez-moi wax ak man nga ne bu la tontu. bu waxee ak man dama koy tontu. kon kañ bul yaakaar ni yaa yor monopole tontu. bul yaakaar ni yaa moom yor monopole. je donne la parole soo waxee ak man di nga dégg li nga wax di nga dellusiwaat ci yow. vraiment rafetlu wu ma bon lii am ni débat bi demee nii. ça même mais mal à l'aise. xam nga tey je crois que réew mi fi mu toll comme ni ma ko waxee réew mi dafa sukk tey fi mu ne nii. et je pense que tey li nga xam ne moom mooy priorité yi ci fii ñu toll tem boo xoolee li ñu dëgmal tabaski baa